salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di fas yéene dellusiwaat ak yéen leeral leen njëriñul garab gu am solo gi nga xam ne moom la ñuy wax garabu kër gi. garabu kër gi nag li muy faj mooy néew kàttan, góor goo xam ne dafa néew kàttan, góor goo xam ne day gaaw a yegg boppam, mooy kuy gaaw a daanu, koo xam ne na mu war a dëgëre dëgg-dëgg dafa des. waaye garab gi bokk na ci li tax mu gën a am solo, baax na lool ci li nga xam ne mooy ndoxum siti, baax na lool ci li nga xam ne maanaam mooy hémorroïde, dindi itam seere itam gaaw na ci lool. am na ay yeneen njëriñ yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo ñenn ci ñoom ñooy dem ba gis ne garab gi da leen di saafaraal yenn ci xeeti gàllankoor yi nga xam ne sax duñu leen koy leeral ci biir vidéo bi. mu nekk yeneen njëriñ yoo xam ne nit ñi gis nañ ko ci garab gi. di ci gën a am solo itam daa doon garab goo xam ne day faj définitivement. kon képp koo xam ne yàlla dogal na nga yittewoo ko te bëgg cee faju ba wér définitivement, mën nga noo woo ci suñu numéro téléphone bi 77 335 14 14 livraison à domicile incha allah.